allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin fatih wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al ni bi jaahihi salih. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikhuna Cheikhul Khadim ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu eggale naal yi ñu fekk yépp ba eggale naal yi boppam te ñu ànd ko ak moom. di nuyu sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbàkke mi toog jataayu Cheikh Moustapha al Karim di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko tey jaarale ci moom nuyoo njabootu sëriñ Tuubaa gépp ngir xam nañ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo njëkk a wuutu Xaadim Rasuul. di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu seen réseau DTL Jant bi FM ci Touba 95.2 muy ànd ak Keneeram ci Dakar 88.6 waaye ak Lergui FM ci Louga 94.6 di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne di ñu doyal jàmmuk ñamaan mbégte dajawaat ak yéen seen émission nite samedi bu jot diggante 21h30 ba 23h ngeen ci ànd ak seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou muy jataay boo xam ne dañ ciy waxtaane ay thèmes yoo xam ne itam yu wuute yu jëm ci dëkk bi yu jëm ci sëriñ bi ay lépp rek ngir mën a nite ndax nite mooy base bi bépp développement bu mën a doon rek nite mooy base bi. xam ngeen ne seen émission nite li di décentralisé maanaam di dem ci gox yi di fekki population yi loolu ngir gën a saafonteeg ñoom gën a jege population yi ngir xam seeni jàmbat ak seeni réalisation seeni taxawaay yooyu yëpp ñu waxtaane ko ngir lépp gën a leer rek ndax population yi wax dëgg yàlla war nañu am kàddu ñoom it su ko defee tey jii nag moo tax ñu yaatal ko andi studio bi fii ci Kéré Mbay muy gox boo xam ne yaakaar naa ñu ngi ko sos ci ndigal Sëriñ Tuubaa te loolu yëpp dañ ci dugg baax a baax kon ñu ngi nuyu sëñ Basiiru Mbay mi nga xam ne moom mooy xalifa Kéré gépp ñu ngi koy ziyaare di teg nuyoo bi ci loxoom mu nuyu leen njaboot gi ak taalibe yi ñëpp rek ñu ngi koy nuyu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu nag sëñ Mourtala Gueye moom mi nga xam ne émission bi njëkk a décentralisé ci moom lañ ko defee ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax moom ci taxawaay yu am solo waaye sëñ Sam Diagne moom di suñu rakk di kenn ñun koo xam ne moom it day taxaw ci émission bi taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mucc ayib la ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax di nuyu Sëriñ Balla Dieng moom nga xam ne bu ñu nuyoo auditeurs yi buñ ko tegee ci loxoom rek dana jàll ba ci ñëpp su ko defee ñu nuyu mbokk yi ak fu ñu mën a nekk nga xam ne émission bi ñu ngi koy dañ ko am direct ci ma ko wax léegi ci réseau DTL waaye daañu ko am ci YouTube bi ci Jant bi TV boobaa nag ñuy ziare sëñ Moustapha Niass mi nga xam ne moom la ñuy àndal mu am taxawaay yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko mën a suivre en direct ñu ngi koy ziare moom la ñu àndal ak sëñ Blaye Samb bi nga xam ne mooy ma nga ca Jant bi FM di coordonné liggéey bi di ci def taxawaay bu rafet moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax waaye sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne moom la doon jaar ci moom ngir coordonné émission bi mu am ci ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu yaatu la moom it sëñ Moustapha Fall mi ngi ci jotaay bi mooy nga xam ne yor communication bi buñ ko nuyu mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci béréb bu sell bi ñu dalal boo xam ne tabarkàlla mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi teew ci jotaay bi ngir ànd ko ak ñun nga xam ne en direct la fii ci Kéré Mbay fii la studio bi ñëw tey su ko defee nii nga xam noonu la kàddu yi di tëdd rek daañu jox njëkk Serigne Moustapha Fall moom mooy dalal gan ñi mooy ubbi kàddu yi su nappee jox Serigne Cheikh Sène baax na mu dugal ñun ci historique gu dëkk bi ci sanc bi ak li taxoon ñu sanc ko ak nu sanc bi demoon su ko defee bu noppee ñu jox sëñ Sidi Mohamed Ndiaye moom mooy wax ci école yi ci école bi nga xam ci ak ci poste de santé kon ci wàllum njàng ak ci wàllu wér-gu-yaram sëñ Sidi Mohamed Ndiaye moom moo ciy wax te loolu gis nga ponk bu am solo la Serigne Adda Diouf Diaby moom mooy ci wàllu transport xam nga ne fii gox bi dafa xaw a enclavé tuuti jafe-jafe transport bi loolu am su point bu am solo la moom it Serigne Maguette Ndiaye moom it mooy wax ci Serigne Maguette Mbaye waaw Serigne Maguette Mbaye moom mooy wax ci turu askanu Mbayeen moom mooy yor seen kàddu moom moo ciy wax mi ngi teew nii ci jotaay bi macha allah soxna Fatim Fall ak soxna Sagar Ndaw ñoom ñooy wax ci turu soxna yi Serigne Cilla Mbay xalifab sëñ Jaga moom mi nga xam ne moom lañ dara jàlle jotaay bi moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax kon sëñ Cilla Mbay
moom lañ dara jaale jotaay bii nga xam ne mooy émission décentralisée nite kon ni may def rek mooy daal di jox kàddu gi sëriñ Moustapha Fall mu daal ñuy ubbil kàddu yi waaye ma xam mbokk talibé yi ne da ngeen mën a dugg ci jotaay bi suñ demee ba 22h30 danañ ubbi téléphone bi su ko defee en ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci biti ñoom ñëpp rek képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi jotaay bi rek da ngay daal def 88 628 13 37 88 628 13 37 sëriñ Moustapha kaddu gaa ngi ne yaa ngi ànd rek bisimilah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw buñ sante yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam waaye di ñaanal baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéenam ci lislaam suñ borom mottali ko dañ ànd koog moom. waaye di siyaare bu baax a baax mboolum umma islam gépp rek di ñaanal baax xalifa dëkk bi Serigne Bassirou Mbaye ibnu Serigne Thierno ibnu Serigne Makhtar Mbaye Kéré ak mbooleem njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré gépp di leen ñaanal suñu borom def leen tawféex sëñ Ahmad ñu am mbégte bu baax di santaat yàlla ci bis bu màgg bii ngeen ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Kéré Mbaye ñu dëkk bu ndigal waaye dëkk bu xéewal tey ngeen dalal ñu mën naa ne yaa ñu dalal waaye ñoo la dalal tey kon su ko defee rek ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi ginnaaw bu nuyoo Serigne Maguette Mbaye ibnu Serigne Bassirou mu ngi ci jataay bi di ko jox wàcc waayam waaye di sant bu baax a baax sëñ Ablaye Samb rawatina jëwriñam Serigne Cheikh Aliou di taxawaay ba am solo ba xamante ne waxtu wu ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba waaye di sant mboolem auditeurs yi auditrices yi fépp waaye di dégg suñu kàddu ñu ngi lay dalal ci Kéré Mbaye di la wax sëñ Ahma waxtaan wi noonu lañ ko fas yéene doxale incha allah rabbi di ñaan lépp luñ fi yëkkati kàddu rek yàlla na dëppoo ngërëmal sëriñ bi te yaakaar yi ñu ci amee suñu borom mottali ko ci barke sëñ Touba di sant bu baax it mbokk yi xamante ne ñëw nañ ci jotaay bi ñoom ñëpp ñu at fas yéene ànd ak ñun waxtaan wi incha allah noonu lañ fas yéene sëñ Ahma ànd ak mbooloo mi te waxtaan wi incha allah rabbi jërëjëf sëriñ Moustapha kàddu yi mat na sëkk mat na macha allah tabarkalla kon dañuy daal di jox rek sëriñ Cheikh Sène ni ñu leen ko waxee mu ñëwal ñu ci taarixu sancub dëkk bii di Kéré Mbaye sëriñ Cheikh bisimilah kaddu gaa ngi naan aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam tamoo di asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu ñaanale ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko suñ borom gën a doole guddal aw fanam lool gën ko may wér te kàttanal ko ba yéenam ci lal xaggee bi yàlla na suñ borom sàmm ko mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem njaboot gi yëpp waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Bassirou Mbaye xalifa Serigne Makhtar Mbaye Kéré ak mboolem buntu kër yi Serigne Makhtar yëpp ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñ borom sàmm leen dafa leen fan gudd lool ak wér ba yéene ji njéene ci liggéey Serigne Makhtar bi yàlla na suñ borom sàmm leen ñu defe ko ni ñu ko bëggee waaye di nuyu bu baax a baax mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ñoo fi teew jël nuyoo bi teg ko ci loxool sëñ Maguette mu jël ñu ko ci mboolem ku sant Mbay rek di nuyu bu baax a baax it mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay ba am solo bii waaye ci teewaayu mboolem waa rajo Jant bi FM te sëriñ Ahmadou Dieng daat fii teew ñu ngi leen di nuyu jël nuyu waa rajo bi yëpp teg ko sa loxo waaye nag ñu teew fi jotaay bu am solo boo xam ne nii jotaay fàttalante la te suñ borom moo ñu digal ne fasakir fay ne secret tanful mu'minin de leen fàttalante kon te mel na ni jotaay bu am solo la boo xam ne bu mat a góorgóor la bu mat a bàyyi xel la waaye sëñ Ahmadou tey jii nag teew nga ci barab boo xam ne mën nañoo wax ne pàkk la ci pàkk sëñ Tuubaa yi mu mel ni it mu bokk ci barab yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo joxoon ni ndigal ngir ñu sanc ko mel ni it buñ doon laaj lan mooy sabab bi mooy liggéeyam bu am solo bi nga xam ne moo digaloon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngir mu taxawal ko dëkk bii di Kéré Mbaye bokk ci dëkk yi nga xam ne ba ko sëriñ bi di joxe ndigal di ko sanc ngir nu taxaw ci liggéey boobu la mu ne kon sëriñ Makhtar Mbaye Kéré moom moo ko sanc mel ne bu ñu waxee sëñ Makhtar nag dana am solo lool nu xamle ko ci xamle bu gàtt
muy kenn la ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa doon ko liggéeyal ba làq moom waaye bokk ci mag ñi nga xam ne mën nañoo wax ne ca ña alxuraan doon junñu naan as-saabiquuna ulaa'ikal muqarrabuun sëñ Maxtaar Mbay Kéré mii daa bokk ca ñooña ndax fa sëñ Tuubaa sose yu numéro di Mbàkke yor foofu la sëñ Maxtaar Mbay Kéré jébbaloo ci sëriñ bi ci ay kéemtaan yoo xam ne yu rëy rëy la ndax boo demee ci histoire da ngay gis ne daa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Tuubaa leen woo ndax ba muy dem di mottali ji am njàngam la am luy naaw ci jaww ji di ko wax ne ko Maxtaar Mbay Kéré demal nga wuy ji sëñ Tuubaa te jamono bi loolu am boobu xamagu ko waaye nag daa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Tuubaa leen woo ba ñu fekk ji ko depuis moo ko jébbale boppam nag la daal di laxasaayu fas yéene doon a taalibe lépp lu am jox ko sëñ Tuubaa addiya moo tax bi ñu demee ba ci 1914 sëñ Tuubaa moo woo sëñ Maxtaar Mbay Kéré ak sëñ Babacar Njaay Cargaan fa réem daal leen digal ñu sanc ay dëkk ci penku Tuubaa mel na ne kon ba mu leen dëggalee ñu sanc ay dëkk bàyyi leen rek ñoo dem waaye daf leen wax fa mu bëggee ñu sanc ko fa mu wax leen ne bu ngeen demee Tuubaa ngeen fekk fa Cheikh Moustapha Sëriñ Fàllu booba Cheikh Moustapha sanc na Tindoo di Sëñ Fàllu sanc Ndindi mu daal di leen wax ne mu daal di wax fi sëñ Matar ndaw bu ngeen demee ngeen fekk leen fa sanc fay dëkk ngir sama liggéey ba may liggéeylu su boobaa ngeen man cay feeñ bu baax a baax waaye te wax nañ ni keroog bi sëñ Matar génnee dafa daal di jëm jawal rek daal di wuti te yoon wa jëm Tuubaa wax nañ ni keroog daa fekk mu ne ci koor am na ñu ngi ko dabee ci dëkk bi ñu sa ambe ay taalibe ñu te ñoo ko dab jox ko mburu ca la dog foofu it lañ ko joxe aw fas mu daal ci war waaye lu ko jiitu it dafa wax mag ñi ma àndaloon ne leen bu ngeen demee Bawal lépp lu fa amuk ruu na ma fekk si ci ndigal li lépp lu fa amatuk ruu jox naa ko sëñ Tuubaa addiya daal di wax ne aka neexoon gaynde reeral ma ci ndigalul sëñ Tuubaa lii loolu di wane ak dogoom waaye yitteem ak bëggam ci sëriñ bi waaye nag te yéeneem jooju ca la nekk ba xëyandul ak si Tuubaa ci yor fekk ak Cheikh Amadou Moustapha Mbacke Darou Khoudoss daal di koy wax ndigal lam jële ci sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha ànd ak moom ngir di wër barab ba mu sanc xam ne dem nañ ba fii boori Tindoo di am barab buñ fa gis sëñ Maxtaar Mbay Kéré daal di wax ne fii da baax na waaye dongo la dongo mooy foo xam ne daf day naqare am ndox ñu bàyyi foofu di wër barab ba ak si fii daa taraxmaan nekk bañ ko xoolee sëñ Maxtaar ne fii da baax na waaye daa am borom te man duma daldi dalli xam ne booba maa ngi gis sëriñ Abdou Baram dër bi ma nga xam ne moo ko war a sañ si ëllëg te wax nañ ni bañ del siwaatee Daaru Xudoos te ci ëllëg sa la am ndigal lu jógee ci sëñ Tuubaa ñëw ci Cheikh Mamadou Moustapha mu daal dem jëfe ji ko waaye daa digal sëñ Maxtaar ngir mu def wuti barab wax nañ ni bi mu ñëwee ba fii jumaay ji ne nekk tey ci la dajeek Cheikh Amadou Lamine Bara Mbàkke mu daal nuyoo ak moom sëñ Baara laaj ko fan nga jëm mu ne ko mu leeral ko ndigal li mu jëlee ci sëñ Tuubaa ak fi mu ci toll waaye fekkoon na diggam ak sëñ Baara am kóllëre gu rëy gu ci doxoon muy bi sëñ Tuubaa nekkee xumaag sëñ Baara daa amoon yéene dem fa te dem gi jafe woon lool ba mu ko waxee sëñ Matar daal koy joxu fas jox ko te yóbbal jox ko ndonga te wax nañ nag kóllëre googu ko sëñ Matar defaloon ci la ko sëñ Matar ci la ko sëñ Baara wax ne ko Baye Matar man mi maa xam sa barab daal koy wax ne ko nel màkk ci penk bi fa la sa barab nekk loolu di wane loo xam ne te lu am solo la waaye ba mu demee bay demit bi leen sëñ Tuubaa diggalee ñu sanc barab bi newoon na leen bu ngeen ñëwee na ngeen fa fekk na ngeen masla ak ñu ngeen fay fekk si ngir xam ne kon dana am ay jëmm yu fekk te wax nañ ni bi mu ñëwee ba fii ci dëkk bu sell bii te wax nañ ni benn pël la fi dajeel mu wax ko li ko tax a jóg
mu daal nag am na barab bu ne fii boo xam ne day kenn mësu koo sanc muy barab bu làkk di dëkk bu si sell bii sëñ Matar daal di koy sanc ci ndigal sëñ Touba da wax nañ nit kero gor ba Cheikh Moussa Mbaye Kéré mi ab taawam téye woon na ko ak sëñ Mudu Ami Mbay nga xam ne sëñ Moussa Mbaye Kéré moo fa njëkk a gor ci te ndigalal baayam ba mu goree ba noppi ci la ñaata des door a mbalee gor waaye keroog bi ñuy gor ba guddi bañ taal lañ doon gore la sëriñ mu Kumba Kebe mi sanc kër kàbbu daa di seen tàkk-tàkk yi daa di xam ne de fee de moom ay mbokk ma fa nekk waaw te wax nañ ni keroog ci guddi googu ci la togg ab laax daa di koy indil sëñ Matar ak njabootam gi nga xam ne ñu fi newoon xam ne wax nañ ni keroog ci lañ xeelu ñu noonu lañ ko sance te ci atum 1914 jàpp 1915 xam ne bañ ko sancee ba am fi ñaar fukki at baalu manqué sëñ Matar Mbaye Kéré sancaatul fenn génnu dëkk bi lu dul dem dox yi te ñëwaat ci lu dul ba keroog muy te wuy ji sëriñ bi nga xam ne daal sëñ Ahmadou dëkk bii di Rembay sëñ Touba moo joxe woon ndigal li jox ko sëñ Matar ngir mu sanc ko mu sanc ko it te atum 1914 xam ne boo ko xoolee léegi téeméeri at ak lu teg la fukk ak benn loolu da wane ne kon lu tawfeexe la waaye li ci gën a doy waar mooy dëkk bi di Kéré la taxoon sëñ Touba sanculu ko taxaw nañ ci bu baax a baax ndax liggéeyu jumaay ji ci xilaaf ak Cheikh Moussa Mbaye Kéré la fekke waaye way wi ci sëñ Moussa ko way doy na sëkk firnde muy Cheikh Moustapha Mbaye Kéré daawul manqué ay junni lay joxe te lu am mu fekkee nga xam ne it bi Cheikh Moustapha di séddale liggéeyu jumaa ji Kéré Mbay gi ñoo daa aaye ca àllarba njëkk ci weer wu nekk nga xam ne wax ne am na bis boo xam ne Cheikh Moustapha Mbacke daa toog fii ci kër sëñ Saali gu nekk njabootu sëñ Moussa Mbaye Kéré aaye mu leen di xool di leen xool ba yàgg mu wax ne ndaxte yàlla daa di wax ne lu ñu ne woon kenn mënu ko ñu dem ba ay xale ki jigéen di ko def te boobu sëñ Moussa Mbaye Kéré ak waa këram te ñu aye woon loolu lépp di wane ne rek ndigal li taxoon sëñ Tuubaa sanculu ko njaboot gi doon nañ ci taxaw di ko sàmm bu baax a baax waaye it nu bàyyi xel ne dëkk bii di Rembay lépp ndigal luy dox Touba te ki fi nekkal sëñ Touba santaane ko ndigal loolu mooy dox ci dëkk bi ndax ndigal li nekk Touba rek moo ne fii ndax sëñ Matar mi ko sancoon kat la taxoon mu sanc ko mooy di fi bay dugub di ko yët sëñ Touba ndax doy na ci sëkk muy njabootu sëñ Abdourahmane Lo gi newoon ndaam njabootu sëñ Touba gi newoon ci sëñ Abdourahmane Lo doon fa jànge sëñ Touba moo digaloon sëñ Matar mu yor seenub dund nga xam ne dugub jëm fa doon bàyyi fii ci dëkk bi foofu la ko doon sa yóbbu ba sëñ Touba tuddoo ko Maxtaar dugub te turam woowu liggéey booba fii ci dëkk bu sell bi la ko doon liggéey doy na ci sëkk firnde sëñ Bànn Sall mu sànce Rendaw wala yu maa la woon boo xam ne bu daan ñëw njaarim sëñ Touba danaan xanaa kooku di ñëw bànn la buñ ne ko waaw mu ne waaw noonu la mën a demee ndax jéego bu mu séq bal dina tàkk ci aras bi mu sancee dëkk bi dafa am moom jafe-jafe ndox bi mu ñëwee sëñ Touba di ko ci xaan loo mu ne ko noo def ak Tamaxtaar Mbay rek mu ne ko riw ma mu ne ko boo demee nga gën koo jege ndax mooy borom ndox ak dugub loolu di wane ab taxawaayam ak pas-pasam ak njàmbaaram ci dëkk bii nga xam ne sëñ Touba moo ko digaloon ngir mu sancu ko waaye nag lu ko jiitu bi ko sëñ Touba xele doon na sanc ay dëkk waaye ginnaaw bi mu jotee ndigal ci dëkk bi ba sanc ko sancaatul beneen dëkk ngir mag ñi fonkoon ñu fonkoon ndigalul sëñ Touba ak fuñ ko tegoon sanc ba it doonoon lu jafe lu metti waaye lépp ñu muñ ko ngir am yéene jëfe ndigalul sëñ Touba ndax tax nañ ni biñ koy sanc tamag ñi doon gor kenn ku nekk nga bu pepp ngay xéwloo ak kubéeru satal ak ndox te boo ko xéwloo ci waxtu wi bala nga ko mosa te waxtu wa dafa delsiwaat nga xam ne dem na ba mag ñi daan dem ci janj
dafa sotti ndox di ko xiiw di ca mos di ca mën a dëgërlu ba mën a jëfe ndigalal sëriñ bi loolu lépp da wane seen pas-pas ak seenu njàmbaar ak seenu dogu ba yàlla dogal xéewal yëpp taman ak si fii tey ndax yéene jëfe ndigal loolu moo tawaral tey jii dëkk bii di Kéré Mbaye mboolem dëkk Cheikh si bokk na ci dëkk yi gën a jege ndax dëkk boo xam ne boo xoolee pencum Uba ba ci penc mii nu toog 7 kilomètres la daf naa ne 7 kilomètres moom bëriwut waaye nag ak dogoom ak jaayanteem ci bi ko Sëñ Tuubaa joxe ndigal li moo tawaral Sëñ Tuubaa faye ko lii tey nuy ñaan yàlla nañu ko suñ borom fayal waaye daal nuy xam ne nag dëkk la boo xam ne daal sëñ Mataara ko sancoon 1914 ci ndigalu Sëñ Tuubaa la ko sanc woon mboolem la taxoon Sëñ Tuubaa digal ko ngir mu sanc ko noonu la fi nekke ba ni mu te wujjee doomam mboolem xalifa yi ko fi wuti itam noonu lañ ko doon sàmme di ko dundal commencé ko ci sëñ Sambay Kéré mi nga xam ne moo doonoon attaawam te boo déggee ci histoire bi moo fi njëkk gor ci ndigal ak baayam noonu la ko sàmme woon ba na mu fi jógee sëñ Mbay rakkam wuutu ko fi di ko dundal di ko sàmm ba mu fi jógee Cheikh Abdoulaye Mbaye rek moom itam te wuutu ko fi di ko sàmme comme ni ko waajuree doon sàmme ak magam bi ba mu fi jógee sëñ Njaaga Mbay mooy sët bi njëkk a wuutu maamam moom itam di ko sàmm di ko dundal ba defe naa ne fu dëkk bi agsi tey ci fii ñu toll def na ci taxawaay bu am solo ba mu fi jógee sëñ Njagaasu moom itam ñëw te wuutu leen fi def taxawaay bu am solo ak liggéey bi am solo ba mu fi jógee it sëñ Basiiru Mbay mi fi nekk daal leen ni wuutu nu koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam may ko wér ba mboolem kilifaam yi fi aroon fi ñu bàyyi liggéey bi mu jàlle ko fu gën a kawe kawe sëñ Amadou waaye dañuy taxalu foofu kon ba ci kanam. jërëjëf Serigne Cheikh Sène ci taarix bi nga xam ne andil nga ni ko ci dëkk bu sell bi di Kéré Mbaye yaakaar naa ñun ak mbokk auditeurs yi ñoo ci bokk yam xam nañ ne kon dëkk bi bu doon doomu aadama la ñu naan kon Sëñ Tuubaa moo ko tudd. ndax sëñ Baara moo ko génne. waaye gis nañ ci ne kon béréb la boo xam ne moo Daaru Xudoos ak Daaru Minam ak kër Sëñ Tuubaa bëgg yoo ñooyam képp. ndax ci ndigalu Sëñ Tuubaa lañ ko sànke te la taxoon sànc ko duñ ci dellusiwaat ndax jaar nga ci muy taarix bu am solo kon loolu bu ñu fi ñëwee tey jii ànd ak ñoom ci jataay bu mel nii di waxtaanee taarix mel ni yaakaar naa ne loola audit ñi nga xam ne ñoo autorité administrative yi nga xam ne ñoom lañ jox suñu kaddu ñoom war nañu déglu jataay yi di xool ba xam diggante bi liñ ci war a taxawaay bi ñu fi taxaw nan la war a demee. kon jërëjëf sëñ Cheikh Sène ci historique boobu waaye damay daal di jox rek sëriñ Sidi Mouhamed Ndiaye ndax xam nañ ne dëkk bu mën a doon waaye doomu aadama di fa du xam ne yokk day am bu ñu demee ba nga xam ne ni réew mi bëgg nañ mu dox bëgg nañu wax développement lu nekk ñu koy tudd yaakaar naa ne ñaar yii mooy priorité yi gën a mag muy wér-gu-yaram ak njàng wér-gu-yaram ak njàng mu nekk nag secteur yoo xam ne sëriñ Sidi Mohamed Ndiaye mi ngi toog nii duma ci anticiper dama koy bàyyi jox kàddu gi mu wax ba xam fan lañ ci toll ci wàllu wér-gu-yaram ndax diggante fii wax na ko ak Touba juróom-ñaari kilomètre la waaye dana xam population bi nekk ñun ñi nekk fii ci penc mi xam nañ ne bi ñu duggee ci dëkk bi li ñu daw ba egsi ci penc mi mbooloo moo fi yeewoo kon ci wàllu googu bu amee ay jafe-jafe ak ay taxawaay yi nga xam ne njëkk gox bi ndax ñoom ke li ñuy wax day fekk ñoom ñu dugal seen loxo ba pare soog a laaj soog a wax day fekk ñu dugal seen loxo dox ci dox bu sori kon sëñ Mohamed ma jox la kàddu gi ci fànn googu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen nuyu bu baax a baax leen ziyaara di jeetu nuyoo bi ak ziyaar bi sëñ Mamadou Mountakha Mbacké di ko ñaal bu baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax a baax kilifa ak dëkk bi sëñ Bassirou Mbaye Kéré di xalifaab sëñ Maxtaar Mbaye Kéré di ko ñaal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax a baax waa rajo jant bi FM ci émission bu am solo bi ñu amal tey jii ma leen di wooye une radio pour la communauté et par la communauté ndax li ñu def nii tey jii lu am solo la dem jege askan wi daa leen taataan pour ñu mën a jàlle seen jafe-jafe
ci loolu tamit ñu ngi ziar bu baax a baax waa Gataay bi jël sëñ Bagay Mbay ak sëñ Cëll Mbay di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi la te ànd ak wér di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi fi jaar comme ni ko sëñ Cheikh Sène waxee ci historique bu am solo bi may ñëw ci jëm ci wàllam éducation ak wàllam santé waaye fi may njëkk rek mooy jëm ci wàllam éducation boo ne éducation mooy pilier bi ëpp solo ci am réew ndax am réew buñ jàngul duñ mën a am benn pilier wala duñ am lenn luñ tracé pour mën a développer kon bu yàlla dogalee fii ci Kéré Mbaye ñu am ay bërëbu jàngukaay ci wàllam nasaraan ak ci wàllam diine muy ay daara fi may njëkk rek mooy ci wàllam école yi nga xam ne am na fii ci Kéré Mbaye muy école yu am solo nga xam ne bi ñu ko créé rek c'est en 1964 mooy presque temps colonial après l'indépendance li ko créé ki njëkk a nekk directeur ñu ngi ko doon wax monsieur Mass Joxaane kon boobu ba léegi nga xam ne Kéré dafa nekk dëkk boo xam ne dafa jege Touba comme ni ko suñu si waxee léegi nii presque 7 kilomètres la waaye fi ma njëkk rek mooy école bi ñu ko soog a créé boobu waa Kéré képp ñoo fi doon jànge mu nekk suñuy papa ñoo fi doon jànge waaye bi ñu dem ba année yi gën a bëri la école bi di gën a màgg toll ak waa Touba ak dëkk yi wër Kéré Mbaye di fi jànge nga xam ne kon école bi yàgg na fii ci Kéré bokk na ci école yi njëkk a samp fii ci commune bu Touba donc boo xoolee école Kéré bi fi mu toll nii rek mooy nga xam ne école bu mag la ndax sur le plan ci tolluwaay bi effectif bi parce que toll na ci presque 1234 élèves boo xoolee lycée bi toll na ci 1234 élèves mais boo demee ci élémentaire bi toll na ci 954 élèves moom itam nga dem ci école franco-arabe bi toll na ci 450 élèves loolu lépp soo ko boolee presque day toll ci ay 2000 élèves yu nekk fii ci Kéré Mbaye te loolu boo nee élève tamit nga wax fan lay jànge mooy ci ay classe wala ci ay école lañuy jànge te boo xoolee école yi fi nekk rek maanaam seen jumtukaay sur le plan pédagogique ak sur le plan matériel maanaam salle de classe yi nekk ci école yi boo xoolee tamit amoon na ay jafe-jafe yu bëree ba léegi sax am na ay jafe-jafe ci yooyu nag ba nañ cee cité maanaam manqué ay salle de classe moo xam école élémentaire bi la wala lycée bi surtout lycée bi nga xam ne moo nekk premier lycée de la commune de Touba donc boo xoolee dëkk yi wër Touba yëpp Kéré Mbaye moo ci am lycée boo xam ne lycée public la te ci Kéré Mbaye la nekk te bu bokk ci commune de Touba kon loolu am solo la te bu ñu ko sampee fii ba léegi tamit day am résultat yu baax a baax ndax gis na ne tamit chaque année résultat yi mi gën a am solo loolu li ko wax léegi mooy xarañte ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci école yi mooy proviseurs yi ak professeurs yi ak équipe pédagogique bépp rek seen jàmbaar ak seen taxawaay ci école yi loolu moo ko waral fi may ñëwaat rek mooy yeneen jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ koy dund ci wàllam école yi nga xam ne moo nekk fii ci Kéré mooy manqué nan lool ay jumtukaay su ne jumtukaay nag mooy jumtukaay yi ñuy jànge moo xam ay livre wala ay table banc surtout ndax boo diggee ci lycée bi rek boo xoolee classe yi xam ne mooy classe yi sixième bi ay ñetti nit ñoo toog par table banc loolu li koy indi rek mooy manqué nañ ay salle de classe ni koy manqué lool ba xam ne 4 à 5 ñoo toog par table banc kon loolu tamit lu xaw a kéemaan la lool te boo nee Kéré Mbaye moo am lycée bi nga xam ne moo nekk ci commune de Touba premier lycée public de la commune de Touba kon loolu yaakaar naa war nañ cee gën a sóoraal bu baax a baax lépp lu dugg rek ñu sóoraal leen ko fi may ñëwaat tamit mooy mu wàcc suuf rek ci école yi ndaw yi mooy école élémentaire yi nga xam ne fi laa war na commencé sax nga xam ne ñu ngi saluer au passage directeur monsieur Famara Sagna nga xam ne ko jàmbaar la lool di ñaanal tamit ki nga xam ne moo nekkoon rakam monsieur Abdoulaye Bamba Sagna nga xam ne génn àdduna ren jii nii mu nekkoon ko jàmbaar lool yàlla yéen ko taxaw àdduna fi daw si nga xam ne ay jàmbaar loolu wax dëgg yàlla ndax ginnaaw yàlla ñoo samp école yi ba gox bi yëpp rek daal di am li ñu am moo xam école yi Kéré Ndaw yi ak école yi Mayele yëpp seen loxo la jaar kon ñoom nga xam ne seen école bi ñu yor nii wax dëgg yàlla xam naa suñu aada dina ci duggaat léegi nii ci wàllam wenn fànn mooy transport bi waaye fi ma dugg rek mooy wàllam jàngale mi ñoom formé nañ ay nit yu am valeur dëgg yàlla ndax ñu ñëpp ci lañ bokk man mii ak Moustapha ak xaay mi toog nii ak ñeneen ngeen ci lañ bokk ba formé sax ay directeur général yi nekk ci nguur gi nii kon loolu tamit lu am solo la ci ginnaaw tamit mooy delluwaat ci ginnaaw bu baax a baax mooy école bi ñu ko créé tamit en 1964 ñi xam ne ñoo njëkk jaar ci école bi mooy ay Moustapha Guèye ay tonton Omar Sarr ay Mor Badiane Tine nekk tamit ay nit yu am valeur nekkan ay député nekkan ay inspecteur nekkan ay DG ay PCA wax dëgg yàlla loolu moo tax école yi nekk fii am njariñ lool ci beneen fànn bi tamit
mooy ci wàllam santé ginnaaw bi ma résumé rek de façon pragmatique ci wàllam école yi jëm ci wàllam santé bi nga xam ne boo xoolee dëkk bi nu mu toll rek mooy Kéré Mbaye nga xam ne léegi dafa màgg lool am na ay sancaan am na dëkk yu ko wër yu bëree bëri ndax boo xoolee Kéré rek ma ngi wax na ne li mu boot rek toll ci ñaar fukki dëkk ak benn nga xam ne biñ juddoo ba instant yi nii amuñu benn bërëbu fajukaay bi di fajoo kon loolu yaakaar naa lu kéemaan la lool nga xam ne képp ku ci feebar wala képp koo xam ne tamit moo nekk jigéen ki wérul bëgg a dem hôpital dina jafe lool pour mu dem ko surtout nag ci guddi gi wala bu nekk nawet day metti lool ci ginnaaw loolu nag ci pas-pasu jeunesse su Kéré Mbaye ci pas-pasu encore waa Kéré Mbaye moo xam sëriñ si ak kilifa yëpp rek ak gone yi ak jigéen ñi seen jàmbaarte def ay démarches yu am solo def ay démarches yu am solo ba yàlla dogal ban teg aw xeer fii ci poste de santé bi mu nekkoon le 17 décembre 2017 17 décembre 2017 fii ci Kéré Mbaye teg fii benn xeer pour boo xam ne da nekk benn poste de santé pour dimbali askanu Kéré Mbaye nga xam ne bu ñu ko tegee ci xalifa ak Serigne Ndiaga Mbaye ñu koy ñaalu bu baax a baax moom itam yàlla yokk ay leeram ak ñeneen kilifa yu am solo ci dëkk bi ñu tegeen xeer yi pour ñu jéem a jëmbal wàllam santé bi fii ci dëkk bi nga xam ne tamit bi ñu tegee xeer bi dox na ay diir ba léegi nii poste bi përeegul nga xam ne dox na ay at ci ginnaaw bi tamit à travers démarche yi ñu ciy def mooy jeunesse Kéré Mbaye bi xam ne ñun moo lëkkale yu ñëpp rek association de Kéré ca kanam président bi nekk Khadim Ndiaye amoon ci ay démarches yu am solo dem audience avec monsieur le maire tamit daal di taxawu tamit ay manifestation yooyu yu am solo pour tamit ñu mën a baral liggéeyu poste de santé bi ci loolu tamit alhamdulilah ñu ngi ci atam 2025 ci la nekk nii poste santé mi ngi continuer di liggéey mi ngi continuer encore une fois liggéey bi mi ngi démarré à travers tamit d'autres démarches yoo xam ne tamit ñu ko doon def ci kilifa yi nga xam ne loolu am solo la ci ginnaaw tamit damay rappeler rek historique poste de santé bi nga xam ne monsieur le maire Abdoulaye Ka bi mu ko tegee xeer wi moo poste santé bi nga xam ne moo nekk Sam waxtuñu barak la booloo ñoom ñaar nga xam ne poste santé bu Sam bi moom pare na bu yàgg ba ñu fonctionner correctement mais ñun waa Kéré ba léegi nii ñu ngi xaar suñu poste de santé pare te loolu tamit yaakaar naa jot na lool ndax boo botee ab budget ay yoon ñu ne budget bi mi ngi ci financé toll ak 190 millions ñaari poste de santé yi boobu léegi nii muy tagga témbe loolu di war nañ cee taxaw bu baax a baax kon à travers l'antenne Jant Bi FM ñu ngi gën a soññ monsieur le maire avec équipe bi bépp rek mu gën a baral encore une fois liggéey bu poste de santé bi nga xam ne moo lañ oon fii ci Kéré Mbaye ndax lu am solo la ndax boo ne santé rek mooy lépp bu ko defee nit ñi di mën a faju à temps élèves yi nekk fii tamit ku ci xam du am fenn foo fajoo da ngay dem Ndindi wala Touba kon loolu xaw a doy waar lool kon xam naa damay gàttal fii kàddu gu rek incha allah. jërëjëf sëñ Sidi Mouhamed Ndiaye mbokk yi ma fàttali leen ne seen émission nite ñu ngi fii ci Kéré Mbaye en direct ci réseau DTL rajo Jant Bi FM ci Touba 95.2 muy ànd ak kenn ram ci Dakar 88.6 waaye Lergui FM ci Louga 94.6 seen émission décentralisée en direct ci Kéré Mbaye dégg ngeen ko kon sëñ Sidi Mouhamed li mu wax mu ngi noonu ñoo ko déggandoo population yi yaakaar naa ñoom ñëpp ñoo tolloon xam nga dañ ne kenn ëppalewu sa borom dara ci kaw ci àq ak yelleef yi nga xam ne moo ci am te yaakaar naa ne dëkk la boo xam ne seen ñu ngi li ñu war a def seen diggante ak nguur gi ñu koy def moo xam ay impôt ak leneen manqué wu ci dara kon li nga xam ne nag moo waral li nga xam ne moo war ci seen diggante ñoom it li nga xam ne moom la ñu war a def ci poste santé bi ak li nga xam ne moo war a am ci biir dëkk bi nañ fexe ñoom def ba matal ko bu baax a baax ndax kilifa yi fi nekk dañu ànd ak yoom ci boo déggee léegi sëñ Maxtaar bi muy sëñ dëkk bi ak ñi mu àndaloon yar ak teggin ak ni mu yar ci donge yi moo tax waaye kon bu doon feneen neneen la am na neen noo xam ne dana demee te loolu yaakaar naa ne yar bi ñu leen yar ñuy def ci dàgg kon autorité xam ne ñoo koy dégg nañ xam ne fii yittewoo nañ ko ndax mbooloo mi nekk fi rek li mu ko waxee école yi 2 junniy xale di fi jàng 2 junni ci ay xale ñoom donc joxoon na poste santé waxuma laa nag ñi nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi nga xam ne waxuma dara sax waaye dañoo désengorger Touba ndax bu fekkoonte du woon fii ñi nekk fii ñëpp Touba lañ jëme woon te bu baax naka lay mel kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax su ko defee wax na ko léegi day daal di lëkkaloog wàllum transport ñu daal di jox sëriñ Ada Diouf ci wàllu dem beeg dégg bi sëñ Ada kon ñu jox la kàddu yi nga ñëwal ci wàllum transport bi naka la demee fii jafe-jafe yi nga xam ne yéen koy jànkonteel fii ci gox bi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi
bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di ko ñaanal sëriñ Basiiru Mbay mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Moxtaar Mbay di ko ñaanal suñu kilifa gee toog di sëriñ Cëll Mbay di leen ñaanal suñu borom yàgg leen fi lool di ko ñaanal sëriñ Bëggay Mbay di ko ñaanal mboolem waa jitaay bi yëpp xam naa li ngeen ma laaj sawar naa cee wax lool muy wàllum transport ndax man école Kéré Mbay maa ngi fi dugg 2008 yaakaar naa 2008 ak léegi ku ko xayma mi ngi nekk fukki at ak juróom-ñaar ak juróom-benn weer kon xam naa ci transport bi lu bari transport Kéré Mbay nag moom doy na waar goo xamante ni képp koo xamante ni nekkoo fi mënoo koo xam ndax fi mu toll nii may waxee yow nii yéen ñi ngeen xam ne yéen a ñëw di def émission bi fii tey boo xamante ni yàlla dogal na yàlla si tawan tey yéen moom dañ leen di wutal fu ngeen fanaan waaye du ngeen ñibbi ndax ñàkk yoon beneen bi ci topp mooy fi mu toll nii Kéré Mbay li nga xam ne moo fi dugg ci oto boo ko doon wàññi fanweeri oto mat na ko ci fanweeri oto yooyu oto bu ci nekk bu war a def 30 personnes 50 personnes lay def ndax li ngay yeb lu ni toll ngay taxawal te fi mu toll nii lu mat 15 oto dina jaar fi jëm Kéré Ndaw te lépp ci ko yoonu lay aw te fi mu toll nii dinañ dem ba nga xamante ni yàlla si bu tawee sareet du dox oto du dox tànk rek mooy dox da ngay wogos yaakaar naa li may wax sëñ Moustapha Faye mii am na ci firnde ndax maa ngi moom korosé nañ ci arrêt bi ay yooni yoon maa ngi moom ñooy ànd dox ba ëgsi fii ak ñeneen ndax ñàkk dem waay jóge ca dëkk ba ñëw fii moom kay fekkee yéen seen jëmm bi ngeen di ñëw sax bu yàlla si tawan du ngeen ëgsi bi mu leen di fekkee bu yàlla si tawan du ngeen dem Kéré daal fi mu toll nii may waxe yow maanaam élèves yi fi mu toll nii bu ñëwee jàng si ki nga xam ne daa jàng ba génn 10 heures war a ñibbiwaat fii lay tëdd ba 4 heures ndax oto yi ñëw yëpp 4 heures la leen nommé ci la ñuy wàcc ku génn 10 heures wala 11 heures yaay débrouillé ba ñibbi waaye oto yi heure boobu la ñuy mën a dem fi mu toll nii bu yàlla dogalat nag yoon wi am na tali kon yooyu yëpp day dañ yoon ndax fi mu toll nii bu ma juumut yaakaar naa suñ digganteeg Ndindi boo passé EFA bi defal nañ fi baar moo xam ne dañ noon tataay ñëw fii ñëw benn ko seetsee dañ ne mënuñu fee ñëw ndax yoonu bon dama yaakaar naa yoon wi maanaam ñi nga xamante ni ñooy war a saytu yoon yi dañ fee jaarut waaye buñ fi doon jaar yaakaar naa ni lii buñ ko gisee dinañ ci taxaw ndax fi mu toll nii moom nawet bi bu xasee ba jot am na maa ngi fàttaliku am na année boo xamante ni nawet bii bi ci topp bin yebee ba ñëw bay passé Ndindi ci marché bu ñuy wax marché Aliou Bopp foofu noonu bin fi agsi oto yëpp fi leen taxaw benn oto mën a tut a jéggi yaakaar naa bis booba keroog jàng amut ñun ñëpp danoo wàññi ko ñibbiwaat loolu it lu doy waar xam naa Kéré Mbay daal moom yoon moom fi mu toll nii moom maanaam lu fi doy waar la maa ngi ci santaale it wax dëgg yàlla muy sa saañam mii nu wax léegi muy laay jàmbaar la woon lool ci transport bi ma ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana di ñaanal saañam yi fi des xam naa ne daal Kéré Mbay fi mu toll nii daal yoon moom lu ñor la lu nu bëgg la loo xam ne état bi it war nañu ci dimbali taxawunu ci ndax fi mu toll nii booy bon ma ne la Kéré Mbay gis nga sa ko baa ngi nii jiw waa ngi nii fi mu toll nii li nu wër lépp fii la ñuy jëlee si jiw kon yaakaar naa dëkk Kéré Mbay moom dëkk bu mag la bu fa yàgg la te it man maa ngi gis Tindóodi am na tali Daaru Rahmaan am na tali Mbàkke am na tali yooyu tali yooyu yëpp nag te ma gis Kéré Mbay gi gën a jege ndax tali yooyu yëpp Tuubaa la démarré ñëw te fii yaakaar naa ku fi doon def ab tali Ndindi la nga koy jëlee mu ñëw kon yaakaar naa loolu moom lu yomb a defar la ñoo ngi leen di dagaan daal tali bi daal ñor nañu ndax élèves yi sonn nañ bëgg nañoo jàng trop nag yoon lañ amut fi mu toll nii den tam ba jëmmi jamono joo xamante nii daanaka soj mi day bari ndax raaraaw yi oto yi bu ñu xësee ba départ soj meeg saqat si lépp day démarré te loolu it ñàkk yoon dong moo ko waral nanu dimbali ngir yàlla gune yi bëgg nañoo jàng si Kéré Mbay waaye moyen leen amut moyen bi nag seeni parents yi bëgg nañu jàng si waaye moyen leen amut moyen bi nag mooy ñàkk lu mu dugg ndax yaakaar na bu fekkee ni juróom fukki oto war a ñëw ñaar fukki oto ak juróom ñëw
kon xam nga ne loolu moom doy na waar te lii juróom fukki war a di jël moom la ñaar fukki oto yeeg juróom di jël insécurité bu fekkante ne tali bi ñëw na tata yi dañuy ñëw taxi yi dañuy ñëw ku war a dugg 10 heures bu la neexee mën ngaa tëdd ba 10 heures nga paas ñëw waaye nag doy na waar lool nañu dimbali ngir yàlla tali bi daal ñor nañu lool waaw loolu daal la amoon lu ma ci wax. Yaadu Juuf Jaabi li mu wax moom dafa leer nañu loolu am na ci wax yoo xam ne moom daanaka jëru teg leneen ndax leer gum leer ak am gum am solo dégg nga ko jafe-jafe yi moom dafa metti ko dafa mel ne dañuy dund jamono joo xam ne daal moom wax dëgg yàlla liñ dugg buñ ko waxul buñ ñëwaloon fii duñ ko xam loolu moom nañ ko xam tuuti soxna damay jox Serigne Moustapha Faye moom ci wàllu ndox mi kon gis nga mel ne dafa mel ni buñ ko doon jëmm la dëkk bu doon jëmm la day mel ne fi muy metti bari na ci moom fii metti bari na ndax gis nga ndox mi ñu ngi ñëw xam naa moom it danañ jox Serigne Moustapha Faye mu ñëw tam ci nam Serigne Moussa bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki lislaam di leen di nuyu bu baax te di leen jaara di nuyu mbooleem waa jant bi FM ñi dal sëñ Ahmad mi di jaara itam ñu ko waxee rek saahibul fadila Serigne Mountakha Mbacké xafisahullah waraha suñu borom sàmm ko defal ko mucc bu mbooleem naa li nga xam ne moom la naa la liggéey lislaam suñu borom dafa ko ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di nuyu bu baax a baax xalifaab dëkk bi di xalifa Serigne Makhtar Mbaye Kéré di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbaye di ko ñaanal gudd fan ak wér ba li nga xam ne moom la naa la liggéeyal Cheikh Makhtar waaye naa la ko liggéeyal lislaam suñu borom defal ko ci tawfeex ak kattan ba mu àggale ko ci sagoom te ànd ko ak mboolem jullit yëpp allahumma amin waaye dafay mel ni itam comme dañoo nekk ci bërëb bii nga xam ne mooy mbaar mi xaw a làng ak jumaa ji te jumaa ji itam di penku jumaa ji am suñuy sëriñ yoo xam ne fa lañ leen jëbbal seen borom tabaraka wa taala ñu leen di ñaanal baax baax suñu borom dafa leen jéggal dafa leen tawfeex fa ñu nekk ndax kenn ku ne xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk barsax tey boo leen fëggoon ne leen ànd la ngeen gën a bëgg mooy ñu ne dañuy dem àdduna donte sax benn saala ñu jàmm fa suñu borom ndax yàlla nangu ko kon loolu mel ni mbir ma mu yitteewu ñaan yàlla baax jéggal leen di nuyu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi xam naa bu ñu tuddee Serigne Thiel Mbaye di xalifaab Serigne Ndiaga Mbaye rahimahullah suñu borom dafa ko tawfeex ñu ko ñaan bu baax baax ak Serigne Mbacke di taaw Serigne Bassirou ak Serigne Maguette mi nga xam ne moo nekk jotaay bi ak sama gars yu baax yi ak ñi nekk ginnaaw ñoom ñëpp di bàyyi xel jotaay bi ak soxna yeeg fa tabarakallah ak képp kuy dégg suñu kàddu ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di wax ne dañoo nekk ci lu am solo muy ndox ndax xam nañu doomu aadama moom mooy ndox doomu aadama boo ko génnee ci ndox dootu nekk ci doomu aadama ndax dundu doomu aadama li koy gën a ñoŋal li koy gën a taaral mooy ndox jaamu yàlla itam li koy gën a taxawal mooy ndox kon nit ki mënta am ci kaw suuf ak dund gu mucc ayib te amul ndox te ndox itam xamas na ne itam gàncax gi nga xam ne itam ñoom ñooy dund dañuy soxla ndox waaye li nga xam ne mooy bayma yi mooy animaux yi ñoom it dañuy soxla ndox kon mën naa ne kon ndox mooy donc le principal constituant bi nga xam ne day laal bépp fànn boo xam ne nii doomu am na ko yittewoo ndax nit ki bu juddoo njëkk la ñuy def mooy day laal ndox waaye su demee itam ba suñu borom moom ko mu génn àdduna itam day laal ndox kon moo tax lu ndox lépp luy dox ci àdduna moom mën naa ne la koy doxal mooy ndox kon mu mel ni Kéré Mbaye am na ndox fa tabarakallahu ginnaaw bi mu dundee ne ci ay at yu méttee métti ak ñàkk ndox gu tar ba nga xam ne taxawoon na sax li tax dëkk bi ñu bëree bëri xawoon koo gental dem Touba mooy am ndox am rotaanu métti waaye bi suñu borom nag defee ba waxtu wa jot mu war a am ndox muy en 1986 ci lañu am forage boo xam ne fa tabarakallahu ci ndimbalal Arabie Saoudite ci lañ ko amee muy ball ba léegi ñu ciy naan fa tabarakallahu di ndox moo xam ne ndox mu neex la waaye nag da di lépp luy mën di am itam léeg-léeg du ñàkk ay jafe-jafe di ci am ndax jamono mooy toll noonu di doxe noonu ndax jamono ji nga xam ne ci la forage bi balle fa tabarakallahu mu boole li nga xam ne mooy suñu dëkk yi ñu wër muy Mayal Cissé ak li nga xam ne mooy Kéré Ndaw booba dëkk bi attanoon na 100% ndox mi daanañ naan nu ñu ko bëggee ak heure bu ñu ko bëggee booba it courant amu fi woon nga xam ne moteur wala ñoon jënd gasoil da ci def booba fa tabarakallahu lépp da doon ndox waaye nag bu ñu demee ba ci année yu mujj yi kenn ku ne xam ne Touba nam doon màggee fa tabarakallahu ba léegi nii ñu bari itam dem ba ñu soxla kër dëkk bi itam fa tabarakallahu ñu lotisi ko ñëpp wutsi ko dëgmali ko mu dem ba jur nga dem ay dëkk ay presque ay dëkk ci biir dëkk mooy ay Kéré 3 ay Kéré 2
ay Kéré Ndiaye bi xeet yi demee noonu ak yeneen ñoo xam ne xëy na mën wër na Kéré loole nag dafa dem ba day dem ba doole ji nga xam ne moom la forage bi lañ ko nattaloon ca jamono jooju mu war a jëriñ askan wa day dem ba kon doole jooju day manqué loolu nag tax na ba léeg-léeg dañuy am ay heures yoo xam ne dañuy yëg ak manqué ndox goo xam ne wax dëgg yàlla dana xaw a metti lool waaye nag xam naa comme en tant que man président ASIFOR bu Kéré Mbaye muy association des usagers du forage de Kéré Mbaye maa ngi masawu mbooleem ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy ñëw di am jàmbat yooyu di ko jàmbat waaye ñu xam ne suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene moo doon fexe ba ñoom ñëpp ñu mën a am ndox waaye nag li ko waral mooy comme ni ñu ko waxee léegi rek population bi léegi fa tabarakallah ak dëkk yi lépp màgg na am na ñoo xam ne ñu ngi def ay jardin di roose di def maraîchage waaw am na ñoo xam ne itam fa tabarakallah ñu ngi xëy di def ay mool di tabax ñeneen ñi naan ñeneen ñi toggee leneen loolu moo tax ba ndox mi ñu ko utiliser dafa bari waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a sentir li nga xam ne mooy ndox moo xam ne mooy pression faible pression mooy lu jëm ci Kéré Mbaye ndax boo xoolee bi ñu defee forage bi lu mel ni li jëm ci suñu waa mbokki may li fa tabarakallah ñu leen nuyu bu baax a baax foofa ab tuyau bu toll ci 125 diamètre bi moo fa dem bi nga bu dee Kéré Ndaw ab 90 la waaye xëy na ba léegi ñoom amaguñ jafe-jafe boobu waaye Kéré Mbaye ab 90 la te ab 90 kon boo xoolee li dugg Kéré Mbaye rek bu ci kenn ku nekk sofee sa tuyau dana néew doole loolu te tuyau boobu nag moo mujj ball ànd ak ay 63 ak ay 75 ñu fexe ba forage bi def ay effort yóbbu ko ci sancaan yooyu li ñu woy ay sancaan muy Kéré 2 Kéré 3 ak Kéré Ndiaby ba ñooñu fa tabarakallah ñi ngi am ndox waaye nag léeg-léeg bu robinet yi ubbee balaa ndox mee rogalaan bay dem ca sanc yooya ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege ñoom ndox moomu ñoom ci ñoom lay jaar su ko defee ñee danañ toog ay heure amaana sax léeg-léeg ñu xaar bu guddi robinet yi doo koy xel li loolu nag li ko waral mooy bu fekkoon dañoo am tuyau boo xam ne dafa nekk tuyau 125 mètres 125 mètres cube wala am na am yaakaar loolu mooy kii mooy marque bi bu ñu ko amoon nga xam ne dana mën a jóge forage ñëw directement ci biir dëkk bi su fekkee am na ay 90 yoo xam ne mën na koo gunge wër mbedd mu nekk am ab tuyau su boobaa kenn ku nekk da nga mën a sof foofa soo amee sa salle de bain nga mën a sangu soo bëggee mool nga mool boo bëggee roose nga roose ndax loolu itam nit ki yaakaar ndox pour dundal économie def maraîchage suñu borom def amul ndox su boobaa day yàq li nga xam ne moom la naaloon ci wàllu googu ci wàllum économie kon mu mel ni kon li ñuy gën a bëgg mooy ay tuyaux yoo xam ne ñu koy jàppale lu mel ni ab 125 bu jógee ci forage ba dugg si Kéré Mbaye su dugg see Kéré Mbaye su demee ci beneen mbedd yi ñi nga xam ne itam amaguñu loolu itam ñu fexe ba jox leen ko normal ñuy mën a am ndox bu fekkee itam loolu dem na ba xëy na xool nañ ne itam forage bi du ko attan ñu fexe ba defaatal ñu leneen li nga xam ne moo lañ wooy ab château d'eau nga xam château d'eau bi itam ndax bii fi nekk nii dafa xaw a gàtt te wax nañ ne château d'eau lu mu gën a gudd rek dana tax day gën a am pression ndox mi dana gën a mën a wàcc kon mu mel ni kon jafe-jafe yooyu am nañ ko waaye jafe-jafe itam li muy lakk ci courant dafa xaw a jéggi dayool trop te doo xool daanaka fi ndox mi kenn parce que jaayuñ ko ndax daanaka boo dee xool liñ ciy laaj bëriwut par ñaari weer la ñu fayeeku te bu ñu fayeeku mètre cube bu nekk ñu ngi koy def ci ñeent fukk te boo ko calculé mètre cube bi daanaka day nekk juróomi bërigo yu manqué tuuti kon loolu déjà ndox mi daanaka dañ koy maye te ndox mu neex la kon li ñu sàkku ci ñi nga xam ne ñooy état bi nañu ñëw dimbali askan wi xam na ndox kenn mënu koo ñàkk te itam ñi nga xam ne ñooy ay sanc ñoom it ñi ngi koy jàmbat ñi ngi koy jooy te ñun ñi ngi def suñuy force mobilisé di def lépp pour ñëpp jota ci waaye léeg-léeg xëy na kattan gi ci wàllum finance ak wala yu demee noonu danañu xaw a sonal ba ñoom léegi rek ñooy def ay dërëm ak ay juróom dajale ko ba mën a fexe ba mën a am ay tuyaux yoo xam day mën a jege si ci ñoom waaye loolu du tax doole ja àgg ca lool ci ndox ma kon ñu ngi jégalu ñëpp di jégalu bu baax a baax jërëjëf sëñ Moustapha Faye macha allah kàddu yi rafet na ñoo ko déggoon na mbokk yi dafa mel ne ñoom dañ ca lu ñuy woote leen daa fekk ñu dugal ci seen loxo ba pare yomb dañoo dimbale wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu xam naa damay joxaat kon sëñ Mor Ndiaye moom it wala élèves yi ndax dafa gisee programme bi xam ne kenn ku nekk daanaka gox bi moo tax ñëw gi am solo ñëw fii loolu tam am solo mooy bu doon studio ba yaakaar naa du mën a jël li waaye fexe nañ ba ñi dëkk ci gox bi ñenn ñu nekk am ñu leen fi teewal ñoo xam daañu mën a jël kaddu wax ñoom it seen ay jafe man ngaa ñëw sëñ Mor Ndiaye moom moo fi teewal élèves yi sëñ Mor bisimilah kaddu gaa ngi noonu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñi ngi ziare ñëpp di jiital nuyoo bi xalifa dëkk bi Serigne Bassirou Mbaye yàlla yàggal ko fi lool di ziar kilifa yi fi teew yëpp di nuyu waa jant bi FM ak auditeurs yëpp
di ziare jeunesse bi ak ñu nekk ci dëkk bi yëpp ak ñëpp ñuy déglu rek bu ko defee ñi ngi teewal jeunesse bi fii bu Kéré Mbaye di jégalu bu baax nag ci kàddu yi waaye comme waxtu wi daf ñoo xaw a xoj ñu ngi koy gàttal rek te xam ne li fi jotoon mat a wax rek daanaka wax nañ ko en résumé ñi fi jot a jaar waaye di xamal nit ñi ne dëkk boo gis wala réew moo gis jeunesse da see am solo ndax ab jeunesse jàpp na ne moo war a mën a doxal ab république ay ndaw fu mu amut avenir bi day xaw a manqué ndax fu ay mag nekk kase xale yi fu war a màgg ëllëg roy ci ñoom bu ñu demee ba amatuñ ci dëkk wala amatuñ fa ay cër day naxasaay ji si kanam kon moo tax ñuy def appel rek ci kilifa yëpp muy wàllum diine jeeg aada yëpp fépp fu ñu nekk rek war a jàpp ci jeunesse su réew mi rek ñu ngi lay woo di la ñaan surtout Kéré gi ñu nekk nag xam ne jeunesse bi am na jeunesse lool macha allah waaye dafa am lu ñu manqué muy wàllum liggéey ndax ñëpp xam na ne jàng baax na lool waaye boo jàngee ba pare tamit tegale say kayit wala nga duggate daara ja aussi toog war a dimbali say waajur tamit dafay xaw a jafe te Kéré am na loo xamante ni dëkk yu bëri dañ ko manqué Kéré am ko muy espace suuf wàllum suuf waaw foofu laay waxee macha allah ndax boo gisee ab dëkk lu ko gën a mën a doxal mooy agriculture donte xale yu bëri namuñu ko nag waaye moo gën a mën a doxal ab réew parce que espace bi am Kéré Mbaye gii war nañ si mën a taxaw kilifa yi war nañ si mën a taxaw ba nga xamante ni jàppale si xale yi wëtal leen wàllum liggéey muy bay ni ko olof di waxee wàllum bay waaw ñu jàpp si bu baax a baax a baax ak lépp loo xamante ni war na si mën a mën na si mën a jàppale xale yi rek waaw surtout éducation bi Mouhamed doon jàll sànq am na solo parce que xale yëpp ñu ngi jàng ñu ngi ci daara yi jàng wala ñu ngi ci école français yi te lépp xam-xam la waaye nag taxaw gi dafa des waaw taxaw gi dafa des parents yi dañuy dem jàpp ba dañuy dimbali xale yi ba sës buñ sësee nag duñ mën si dara te ñoom xale yi tamit seen loxo jotul seen ginnaaw te mënugun dara kon li ñuy war a taxaw ñu dénk leen réew mi wala ñu nekk ay autorité en tout cas ak fu mu mënti nekk ñoo war a gestu nit ñi waaw nañ siy jàpp bu baax a baax a baax xam naa waxtu bi moo ñu waxat moo tax mënuñoo dugg ci yu bëri ñu ngi jégalu bu baax kàddu jeunesse bi mënu ci woon ñàkk ni mu ko waxee rafet na liggéey waaw loolu nag bu ko ay gone say ndawi réew bu ñu toogee dañoo bëgg liggéey yaakaar naa ñooñu moom mat ñoo jàpp leen macha allah jërëjëf sëñ ma wax Ndiaye sëriñ Maguette Mbaye laay jox kàddu gi moom nga xam ne moo fi teewal kilifa yi moom gannaaw bu mu dégloo waxtaan wi ñu jox ko mu tënkal ñu partie bu njëkk bi su ko defee ñu daal di mën a jot ci deuxième partie bi sëriñ Maguette Mbaye mi nga xam ne moom moo fi nekkal kilifa yi loolu dana ci mën sëñ Maguette kon ñu jox la kàddu gi bisimilah. aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irahim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim mbokki jullit yi ñuy déglu ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jégglu di dog suñ gànt ci lu fi jube rek ñu sante ko suñ borom waaye lu fi dëng rek ñu dénk ko mbokki jullit ñi ngir ñu jubbantil ñu ko ginnaaw buñ ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale it kilifa ak dëkk gi di sëriñ Bassirou Mbaye suñ borom tibb ko kàttan ba li mu yéene ci liggéey bii ko mag ñi bàyyeel mu mottali ko waaye noonu lañ koy ñaanale it ay rakkam muy Cheikh Abdoulaye Mbaye ak sëriñ Cheikhouna Mbaye ak sëriñ Alaaji Mbaye ñoom ñëpp mboolem ku jaboote Kéré rek ñoo ngi lay jox nuyoo bi ngir nga teg ko ci seen loxo ñu àggale ko ginnaaw kilifa gi nga xamante ne bii it mooy sëriñ Thiel mi nga xam ne moom lañ dara jaale jataay bi it ñu ngi koy siyaare bu baax mu ànd ak sëñ Mbàkke mais di taawu sëriñ bi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne it ñoo teew ci suñ ginnaaw muy xale yeeg ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen wax ne tey jii ak si ngeen ci dëkk bu màgg dëkk bu teet dëkk bu sell boo xam ne it sëriñ Touba moo joxe woon ndigal ngir ñu sanc ko ñi nga xamante ne bi nag ñoom la ko suñ borom jagleel muy Sëñ Maxtaar suñ borom di dogal ci ay dogalam ñi ko fi wuutu ñëpp kenn ku ne taxawaay ba ca war def nga ko ba mu agsi fii mu agsi
kon ñi ngi leen di ñaanal suñ borom liggéey bi leen Serigne Touba dénkoon yàlla na leen suñ borom tibb kàttan ba ñu àggale ko fu kawe njortu ndax xam naa dëkk bi moo fi des ci ndonol Sëñ Matar kon war nañ koo sàmm ñi ngi siyaare ñëpp di wax ci turu kilifa ak dëkk bi nag di Serigne Bassirou comme ni fi Mouhamed Ndiaye jaare Sëñ Cheikh mi jaar ko ci jataayu dëkk bi noonu la mas a demee dëkk bi Serigne Touba moo joxe woon ndigal te ndigal loola it ca la ñuy wéy ba tey jii insha allahu waaw kon li fi nit ñi jooy léppit moo fi am dëkk bu yàgg la waaye gisoo leen ci coow déggoo leen ci coow xale yi fi gën a ndaw déggoo leen ci lu ñuy tere déggoo leen ci lu ñuy aaye kon loolu ku ko am war ngaa sant suñ borom waaw ndax gisoo fi kenn koo xamante ne bii man nga koo teg baaraam nga teg ko baaraam ne kii man ñaawteef wala leneen ak leneen te xale yi dong ñoo fi def loolu kon ñu ngi koy sant yàlla loolu di wax ne dëkk bi comme ni mu doon doxe it ba tey ji ni lay doxe muy jaamu yàlla ak liggéey bay dunde waaw boo demee ci kër Cheikh Abdoulaye Mbaye Guèye da nga fa fekk daara ja nga ñëw fii da nga fa fekk daara ja kon ñoom la leen mag ñi bàyyee lan ñoom ña nga ca di ñaan suñ borom tibb leen kàttan ba liggéey bii yàlla buñ gisee ak Sëñ Matar di am gàcce. jërëjëf Serigne Guèye kàddu yi mu ngoog mat na sëkk tënk na jataay bu njëkk bi ñu jox Sëñ Moustapha Fall kàddu gi bisimilah Sëñ Moustapha. waaw jërëjëf Serigne Ahma ci waxtaanu am solo woowu rawatina kàddu yi xamante ne jaar nañ fi di ñaanaat rek lépp lu fi tukkee rek yàlla nay njëriñ amiin waaye di amaan mbégte bu baax ci jataay bi kilifa gi fi teew muy Serigne Thierno Mbaye ibnu Serigne Thierno ñu jël dara jàll ko waxtaan wi di ko ñaanal daraje Serigne Touba suñu borom taxawu ko amiin ak mboolem njabootu Sëñ Matar Mbaye kër ak yëpp amiin waaye di santaat bu baax ci teewaay bi parce que sëñ Cheikh Sène ku dégg taarixu dëkk bi dégg Moustapha Faye ci ndox mi dañ ko waxee dégg Sidi Mouhamed dégg sëñ Adou Diouf ak sëriñ Magay di nga xam ne ak sëñ Mor Ndiaye kàddu yu am solo la te suñu Axma kàddu yi dafa nekk kàddu yoo xamante ne kenn ku ci nekk mën nga koo yëkkati sa morom dëgg la dëkk bi di Kéré dëkk bu amee jafe-jafe ci yoon wi jafe-jafe yi fi nekk nag autorité yi lañ ci tàllal loxo da sëriñ Saliou Mbacke daa wax rek am na loo xam ne su ma ko sañee waruma kon nañ xamante ne dëkk bi Cheikh Mouhamadou Bassirou la commencé sëñ Moussa Mbaye Kéré ba wàcc Cheikh Mouhamadou Bassirou mii kenn ku ci nekk tey jii sa kàttan ak lépp mooy dëkk bi foofu dëkk bi yegg Kéré nag li ma ko wax ay ndaw yaroo fi nekk ñu am xam-xam waaye duñ leen dégg ci yenn yi waaye nag kenn ku ci nag am nga sañ-sañu laaj li sa wàll lii ñuy wax di ko soxla si ñëpp la tey jii tali bi njëriñul ñëpp la élèves yi fi jaar population bi di gën a yokk te ku ne xam ne Kéré mi ngi gën a yokk waaye yokk gi mu yokk nag jafe-jafe yi kon war naa saafaraw courant bi ku ne xam ne ñu ngi ko doon jëm macha allah wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay fan yi ni mel ñu ngi ñaan na mu gën a yokk parce que suñ mbokki sañcaan yi ñoom gis ngeen taxawaay bi xamante ne ñoom it war na fa àgg ak ndox mi comme ni ko suñu saa waxee rek ndox meet suñ amoon beneen seetu doo dina doy parce que nit ñaa ngi gën a yokk population bi dañu gën di yokk ku ne xam ne balancement yi di gën a bëri te kon bu boobaa yëf yi day des ci ginnaaw te ndox mënta ñàkk ci doonu doomu aadama li ci deg mooy poste de santé suñ soxna yi sonn nañ lool feebar tëdd ba guddi jot yàlla si taw amoo benn oto bu la yóbbu Touba wala Ndindi loolu ay jafe-jafe la te comme ni ko suñu aada wax rek wallahi asi bu yàlla si tawoon ci guddi tey ji pour nga dem Touba ay jafe-jafe la nit ku war a toll ci matu nag 3 heures de matin mu jógee Kéré gii nga teg amoo oto li nga mujj jël mooy ab sareet teg ko ci te loolu lu ne ñaata doomu aadama ñoo looru ci lu mel noonu te milliards yi ñuy jël di ko def fi feneen xaj na ci dëkk bi ñun soxlawuñu leneen nañ ñu defaral poste de santé bi mu yegg monsieur Abdoulaye ko jàmbaar la mi ngi taxawaay am solo di ñaanal nag sëñ Cheikh Thioro honorable député ku ne xam na ne fii baasam la waaye nag lu ñuy def li olof di wax naan looy yuutu da ngay xool ka gën a jege ñun sëñ Cheikh Thioro mooy suñu président de la république nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne dëkk bi dëkkam la lépp lu fi war xam na ko te xam naa ne lim ci mën mi ngi ciy taxaw kon ñoo ngi koy tàllal loxo mooy suñu autorité te xam naa ne kàddu yi bu ko déggee dina jàll te fi mu war a jàll kon ñoo ngi koy tàllal loxo Kéré gi ñu nekk li fi war lépp xam na ko sëñ bi nag li man mooy ñaan ak soññee ak di ñaax duñ toj duñ taali pëna duñ ñaxtu waaye li ñu war a jot dañ ko jot yoon wi am nay jafe-jafe yoonu Kéré tey ji guddi soo taxawoon arrêté bi ni muy jege taxi boo fi wax dina la laaj 3000 wala 4000 te loolu lépp yoonu bon moo ko waral
kon yoon yi nañu dimbali lay wër sole Kéré ak Ndindi naqaru ta defar su jëfewut état kon état war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax li fiy dugg ci ay nit bu dul population Kéré maanaam élèves yi rek doy na sëkk ñu indi fi aw yoon poste de santé nit feebar nga langar la nga nekk moom ba yóbbu ko Ndindi wala nga yóbbu ko Touba lu ne man bakk na mën a jaxal yokk jàngoroom loolu mën naa ñàkk kon nañ ñu ci dimbali ñu ngi tàllal laa loxo autorité yi xam ne Kéré gi kat dëkk la boo xamante bañ ko sancee yàgg na waaye am nay jafe-jafe yoon jafe-jafe poste sa wér-gu-yaram nañ ngi ci taxaw loolu daal nekk wax yàlla courant bi kon xam na ne gis ngeen ñu ngi ko yokk kon ñoo ngi sant courant ñu yor wàllu courant bi ñu ngi ciy def li ñu war a def waaye li ci des mooy yoon wi ni ñu def courant bi nañ ko def ci yeneen muy yoon wi muy ndox mi muy poste santé bi poste santé bi wax dëgg yàlla liggéey bi taxaw na ay at yu bari comme ni ko Sidi Mouhamed waxee waaye gis nañ ne fi ne nii moom chantier démarré waan na nañ fexe nag ba nii ñu ko démarré buñ ci arrêté nañ ko liggéey ba xamee ñu jébal sëñ bi caabi yi te loolu yaakaar naa ndamal monsieur le maire Abdoulaye parce que bu poste santé pare woon tey ji ñu ne poste santé Kéré Mbaye la ñu inauguré loolu nekk na lu am solo kon nañ ci jàppale bu baax autorité yi daal li ñu mënti ñoom mooy tàllal leen suñu loxo di leen dagaan li leen war Kéré xam nañ ko nañ ci taxaw bu baax a baax population Kéré sonn nañ fa sonn yem soo xëyee fii comme ni ma waxee bu yàlla si tawee li ngay man mooy jël ab sareet yooyu dem aadama yi xam nañ dara te sareet yi 200 300 fu ne lan lay jaar bala nga yegg Ndindi nga war a jógewaat Ndindi jëlaat fayaat 100 francs te ku ne xam ne jamono neexut kon loolu war nañ koy jàppale bu baax a baax lépp loo xam ne Kéré soxla na ko bëriwut nañ ko jàppale autorités yi jëfewu leen nañ ñu taxaw bu baax a baax ñun nag duñ toj duñ taal li ma ko waxee léegi rek lépp dañ koy wax ci yar ak teggin li war suñ devoir dinañ ko def waaye ñoom li seen warugar ñoom nañ ko def ci dëkk bu sell bi di Kéré Mbaye Kéré doonatu dëkk mag ku ne xam na ne gis ngeen sancaani bi ngay ñëw nit ñaa ngi riir foo wax léegi Kéré ba li koy gën a neex mooy dëkk Kéré parce que it am fi kër dafa gën a yomb am feneen ci Touba ndax ku ne xam ne Touba moom dëkkuwaay yi mi ngi gën a yomb ne boo fi ñëwee lu mu gàtt mën nga fi am sa kër nga nekk sa njaboot ci dund gu tey loolu nag sagam nit ñaa ngi ñëw population bi di gën a yokk autorités yi nañ jàppale askanu Kéré Mbaye gën leen a taxaw bu baax ba xam ne dëkk bi kat sëñ Matar ba mu koy sanc ci ndigal sëñ Tuubaa la ko sanc toog te loolu ci la ñu nekk ba tey waaye nag li war a dëkk état warloo kook dëkk bi nañ ko def bu baax a baax transport bi am na jafe-jafe tey jii aadama yi li mu wax dëgg la benn oto boobu bu war a def 50 personnes nga def ci 70 personnes wala 80 personnes ñu tàncaloo ko xam moo mën naa andi lu ne insécurité ku ne xam ne ko te nit ki mënta nekk ci njàng mu aw yoon bala nga ko mën a am faaw nga nekk ci condition yu baax a baax a baax kon condition yi xamante ne moom la élèves yi dund nañ leen ci jàppale su yoon wi amoon tataay di ñëw transport yi di mën a dox dëkk bi lu bëri dina saafarawu ndox meet li ci sëñ Moussa Faye wax ndox benn forage doyatut Kéré forage bi ay dëkk ñoo ci nekk jiite naan buñ ne mayal Kéré Ndaw nag Kéré Mbaye rek dafa doy sëkk ndax seen contribution yi am na solo waaye ñuy wax ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu am na ci ñoo xam ne seen kàddu moo gën a kawe suñu bos seen loxo moo gën a gudd ñoom it luñ ci man ci diggante boobu ci yokk information bi jàllale ko fa mu war a jàll loolu tam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ndax ñoo ko déggandoo fii dëkk boo xam ne 1914 lañ ko sosoon ba nëgëne mu am téeméer at ak fukk ak benn yaakaar naa ne aw yoon bu fekkee mi ngi koy jàmbat am na problème bu fekkee ñi ngi jàmbat poste de santé am na problème bu fekkee ñi ngi jàmbat transport am na problème bu fekkee ñi ngi jàmbat ndox am na problème bu fekkee ñi ngi jàngat ci njàng am na problème te loolu yaakaar naa loolu yëpp mooy tax doomu aadama man du dugg dal wax dëgg yàlla kon wax dëgg yàlla bu nit ñi dawee fañ nekkoon di ñëw ci sëriñ bi dafa am lu tax kon loolu itam nañ leen ci gàttandu bu baax a baax wax nañ ko boo fi ñëwee gis fi cosaanul daaree alxuraan ay nit di fi mokkale alxuraan di génn te loolu lépp ñi ngi ko defal état ndax xale yi ñu téye fii mu xam ñi jàng alxuraan moo xam ñi jàng tubaab bu fekkoonte ne du woon école yi du woon dëkk bi mel ni kon yaakaar ña nga màbbu wuti ca dëkk yu mag yee te bu boobaa bul seet lañ fay def leneen lañ fay def kon yar bi ñu leen téye fii téye leen fi loolu état na xam liñ ci war a def ndax yaakaar naa ne ñoom liñ bëgg lépp amul kenn ko ci wax loo xam ne nga lu ma yóbbu sama poos wala yóbbu sama kër lu askan wi di dunde rek lañ wax te loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la su ko defee balaa ma jël benn auditeur wala ñaar ma jox Sidi waaw su ko defee ma jox Sidi Mohamed moom tam ci wàllu santé bi la ak wàllu école yi su ko defee mu defal benn tënk rek ramasser ñu jataay bi su ko defee auditeur boo xam ne bëgg ngaa xéwlu ci jataay bi ndax jataay bi xéwal la wax dëgg yàlla tey jii ñi ngi direct fii ci Kéré Mbaye muy jataay boo xam ne tubaarkàlla macha allah mbokk talibé yi ñëpp ñi ngi toog ci jataay bi ci mbaar mu sell mi mu rafet mu taaru mi ñoom ñëpp ñi ngi teew ànd ak yara ci teggin di déglu jataay bi
loolu rek déjà leneen la kon ku bëgg a bokk rek da ngay daal di gaawantu njëkkante bala maa yëkkati jotaay bi kon sëñ Sidi Mohamed bisimilah. jërëjëf ci kàddu yi am solo yi di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Mbaye mu woote léegi nii ak sëñ Abdoulaye Diouf di sant bu baax nag sëñ Moustapha Fall ci initiative bu am solo bi dëgg yàlla moom jàmbar la lool boo ko fekk mi ngi xeexal Kéré Mbaye comme ni ko suñu aada waxee rek ci wàllam tali bi surtout ci la ñuy appuyé wu ndax xam na ne ñàkk tali bi indi na fi ay jafe-jafe yu bëree bëri ndax boo xoolee ci tali bi ñu fi jaar rek ëpp na 4000 élèves mën na ko chaque jour di jóge Touba kon jaadu na trop instant bi nekk nii tali bi daal di mën a ñëw ndax boo xoolee élèves yu bëree bëri ñu ngi ci jël ay feebar wala ci jël ay accident man mii am naa ci benn bis rek may dem Ndindi dajak ak benn saret boo xam ne dafa amoon benn xale daa cee daanu ba xale bi tànk bi am problème man di maa bu ji woo oto mu jël si ko mu dem kon loolu lu day waar la te cas yi dafa bëri trop kon ñu ngi woo état du Sénégal à travers le président de la République et son premier ministre ñu jublu nu mu gën a gaaw ci tali Kéré Mbaye bi nga xam ne at yi yëpp ñu ngi koy jooy ba ci suñu jamono tey jii nii ndax tali bi boo xoolee 3 kilomètres bëriwul. waaw ma amoon beneen doléance rek. jëm ci wàllam jàng ak njàngale. dañ koy fàtte loolu mais dafa am solo jëm ci wàllam centre de formation professionnelle nga xam ne day gunge xale yi ci wàllam njàng. nga xam ne xale yi nga xam ne dañuy jàng moo xam ci élémentaire ak fu mu mën di nekk rek xale su bàyyee mën naa ko ni foofu jàng fa métier loolu lu am solo la. beneen tamit mooy fii Mor Ndiaye bi nga xam ne moo représenté jeunesse bi doon waxee mooy nga xam ne fii ñu nekk nii mooy Kéré Mbaye xale yu bëree amuñu liggéey te loolu tamit dañ ci war a taxaw def ci seetlu xale yi jàng nañ am nañ seen diplôme mais buñ génnee tamit liggéey di leen jafe lool te loolu tamit yaakaar naa amul benn sens. te comme ni mu ko waxee rek espace bi mi ngi fi yaatu na lool te am lu si bëree buñ ko li dëkk yu bëree manqué moom la ñu am mooy espace. waaw te tamit xam na ne tamit mbay mooy li gën a ëpp solo ci am réew bu développé am réew mooy mbay. kon bu jaadu woon rek ñu am fi benn ferme bu mag a mag am fi ay mini forage yu ni liggéeyee dina dimbali xale yi dimbali jigéen ñi pour mën cee liggéey lu am solo la. beneen bi tamit comme que si Moustapha waxee rek ci wàllam ndox. ndax xam na ne am nañ forage bu baax a baax li ñu bëgg mooy ku ñu accompagner ci wàllam tuyau 125 mètres ndax ñun Kéré dafa am ginnaaw boo xoolee am na ay Kéré 3 ay Kéré 2 ay Kéré Njaabi te tamit tooy yi ndaw yi moo fa nekk kon bu ñu yàlla dimbaloon ba am ay tooy yu mag a mag ay 125 am 90 dina mën a gunge ndox mi ba ci quartier yi fa gën a sori loolu rek moom lañ doon indi comme doléance moo xam ci wàllam njàng ak njàngale mi. di wax tamit monsieur le maire Abdoulaye Ka ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax nag liggéey bi mu continuer incha allah ndax yàkkamti nañ ko lool ndax nit ñi sonn nañ xale yi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ ñëpp sonn nañ kon bu yàlla dogalee instant ba liggéey bi àgg rek dina nekk njariñu Kéré ak yi ko wër yëpp waaw di sant bu baax nag encore une fois Moustapha Fall ak ñu bokkal gataay yëpp rek Moustapha Faye seen aada ak sëñ Magay ak sëñ Cheikh Sène ak mboolem waa gitaay bi yëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah. kon ñoo ko déggandoo sëriñ Sidi Mohamed Ndiaye moo doon yëkkati jataay bi kon yaakaar naa kàddu cant yi maa ngi ko tàmbalee ci sëriñ Bassirou mi nga xam ne moom mooy xalifa bi tegee cant gi ci loxoom rek moom dana wàcc ba ci ñëpp ndax moo ñu gën a kawe waaye sëriñ Cilla Mbay mi nga xam ne mi ngi teew ci jataay bi moom it li muy guddi muy kilifa teewul yónneewul waaye moom mi ñu dara jàll jataay bi moom moo ñëwal boppam teewe ko gunge ci loolu dal na xel bu baax loolu day wane ne kon fii liñ nekk xam nañ ko fi ñu jëmit xam nañ ko fi ñu teg seen tànk xam nañ ko kon yàlla taxawaay bi yàgg di sant baax sëñ Moussa ni ñu koy waxee moom ak Pastef la ci àndi woon ci doxin wi ci coordonné émission bi ba mel nii macha allah tabarakallah sant baax sëriñ Moustapha Niass moom mi ñu àndal moom it ci caméra bi ci jant bi TV moom it ñu koy gërëm baax baax Seydou Laye Samb moom it ci coordination bi xam nga génnee émission yombul bu doon ci studio ba moom loolu moom mooy gën a yomb waaye bu ñu génnee fii moom mu def ko en direct ni ñuy jël auditeurs yi ci téléphone bi te dara lépp di dox loolu liggéey bu rafet la ci def noonu kon ñu ngi koy sant baax ndax dégg nañ léegi auditeur boo xam ne ma nga wootee ba Ziguinchor kon loolu mel na ne liggéey bi am na solo kon ñu ngi koy sant baax baax di sant mbokk yi xam tamit ñoo dagg seen yitte te ñëw fii mbokk yi jël parole yëpp li leen tax a jóg waxoon naa ko léegi kenn
waxul lu jëm ci sa poche yow kese mais li nga wax lépp rek mooy lu jariñ dëkk bi muy Kéré Mbaye muy dëkk boo xam ne dëkku barkeelu la ndax dëkk la boo xam ne ñaq yi fi daan ñaq fii bokk na ci ñoo xam ne moom la yóbbu ci jumaay Tuubaa tey bu melee ne tey mag ñi ne woon fii ñoom bokk nañ ci seen liggéey bu yaatu boobee kon daa mel ni kon ñiy dégg suñ kàddu nañ xam ne fii kat yaayoo nañ ko yaayoo nañ lu bare bare muy yoon loolu dafa jaadu ndax moyen de communication boo xam ne boo xasee am rek lu bare bari day wàññeeku waaye wàllu wér-gu-yaram ndax nit bu wérul moom du tal dara moom jaamu yàlla sax du ko mën du ko tal waxuma laak nag di liggéey di def leneen waaye jeunesse bi gis nga ko jeunesse bu disponible boo xam ne bu ñu leen jàppalewul ci côté boobu ba pare di leen tere mbëkk mi kon yaakaar naa ñaar yu àndul kon gone yi ñoom bëgguñoo dem di jël gaal bëgguñoo defi leneen li ñu bëgg mooy tax ci gox bi bay di sàmm di bay noor ak bay lu nekk di dimbali seen mbokk waaye di participer ci seen loolu nag yaakaar naa ne cause bu noble la boo xam ne moom mat a bàyyi xel la kon daal mi ngi noonu ndox mi wax nañ ne am nañ seen ndox depuis bu yàgg waaye dañoo bëgg ku leen ci jàppale bu baax a baax kon daal kaddu yaa ngi noonu mooy décentralisation bi nga xam ne defoon nañ ko seen émission nit mooy ñaareel bi émission dem ci gox yi ngir daje ak population yi ni ñu ko waxee woon ndax ñi fi jël kaddu tey jii muy kaddu yu am solo yoo xam ne yeneen gox ñi nga xam ne ñooy déglu sax dañ ci mën a jariñ bu fekkoon ci studio bi yaakaar naa ne dana xat lool pour ñoom waaye tey jii kon bu ñu ko yaatali nii bëgg a jege population yi ba li nga xam ne mooy seen jàmbat ndax état bi mënul fenn fu nekk mu ne fa waaye ñu nit mënuñoo joti population mënuñoo gaaw joti ci état bi lu mel nii rek lañ mën a def ngir ñoom seen i jàmbat ñu déglu ko baax a baax te déglu ko nopp bi nga xam ne nag mooy nopp bu baax bi kon ñu ngi leen sant bu baax a baax sëñ Moussa ñu ngi leen sant bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne sëñ Magay tarkala ñu leen sant kàddu yi rafet na macha allah kon ni ñuy def rek mooy teg yëkkati foofu kàddu yi di leen joxaat di daje ci beneen émission nite suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh